ngir wàccaayu màggal Tuuba gu mucc ayib Khelcom production du des ginnaaw abonné wul fii ci Khelcom production te bés cloche de notification bii waral dara du la rëcc ci sunu vidéo ak màggal Tuuba gii mën ngeen a ànd ak ñun saa yu ne ak jamono yu ne service commercial Khelcom production 76 518 69 12 email khelcomvision@gmail.com. cala nag ku ñuy wax buur siin ñëw seereel sëñ Tuuba seele bu rafet buur siin moo wax nasaraan bi ni leen lii ñu tuumaal sëriñ Tuuba amul Cheikhul Xadim mi ma xam yàlla képp a ko ñor ak yenant bi ak alxuraanam man de ceddo laa waaye du ma fekke ay caaxaan sëriñ Tuuba dencul ngànnaay waajalul guerre du tooñ nitu jàmm la ñu ne ko yow buur siin kii ngay défendre lu tax nga koy défendre mun damaa nangu dëgg rek moo tax ma wax leen dëgg googu ñu ne ko li nga wax suñ demee ba yëg ni denc na ay ngànnaay lépp la ñuy teg ci sa kaw ci daan folli la nga ñàkk say galon mu ne d'accord na ñu ne ko suñ demee ba gis ni li ñuy tuumaal sëñ Tuuba am na dootoo tekki dara ci nun mu ne nangu na kële tamit nga xam ne moo tuumaal sëriñ Tuuba moom it di def ay yitte pour tubaab bi gëm li mu wax ca la buur siin nag nëbbutoo yónni ndawam mu dikk gis ci sëriñ Tuuba borom daarul moxti la dajal ba mu ko waxee borom daaru mu ne kon nañ ànd dem ndaam nga wax sëriñ Tuuba lii buur siin wax ba ñu àggee ca ndaam sëriñ Tuuba déglu ko mu ni buur siin ma yónni tuuma giñ la tuumaal te mu défendre la léegi nag tubaab bi dañu ragal ceddo bi la tuumaal ceddo dafa am jikko ju doy waar mën nañoo jël ay ngànnaay gaaw ko sa kër ba pare gëmloo ni yaa ko fi def fekk defoo ko fi loolu lay ragal nag pour seetal honneur am comme défendre na la bëggul nu bàyyi fi ay ngànnaay ci loo yëgut taqal la sëriñ bi nag nangu wax ju rafet jooju ca la dajeeg buur siin wax ko ni moom sëñ Tuuba lii nga may defal loo ci jublu mu ne ko dara Mbàkke damaa bëgg loolu ñuy wax dawkat ab xaj na muy àndeek boroomam bu ëllëgee naa ko mel ci yow ci biir yowmal xiyaam ci àjjana sëriñ bi xam ne li sincère la ci moom mu ne ko sàllaaw doo torox fii doo torox fële doo folliku fii doo folliku fële dinaa la fal fii fal la fa ñu jëm ndax lu rafet lii nga ma waxal daal ni ko li nga wax dinañ ci bàyyi ay xel taalibe yépp génn nag gaw kër gi wër ko ngir bañ saay-saay yi dugal fa ngànnaay yi bi nu ñëwee itam gis nga visite bi ni mu demee xam ngeen ni gaali sëñ Tuubaa yi lañ doon bënn di jàll ci kaw xëy na dadul teggin di ci jaaraat ndax kooka léegi mujj na tuub ba mujj na yaakaar Cheikh Ibrahima Fall tudd Abdul Xafoor waaye ci boobu jamono daal teg nañu fitna yu metti kër Cheikhul Xaddim sëriñ bi ne baltu tàkk na ñëpp dal ta toog ca la bindee xasidaam gi nga xam ni mooy rabbi maestro muy ñaan mu wane ni suñu borom garanti na ko ñu koy woolu tribunal nag ci atu 1903 googu muy dem di wuy ji ba tubaab bi décidé ni dañ koy yóbbu soit Madagascar wala ñu yóbbu ko fekk na booba Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhu di sëriñu xaadar bu mag nekkoon gànnaar di kilifa ci xaadar ya bëgg sëñ Tuuba lool ñu waxtaan ak Cheikh Sidiya ci mbiru sëñ Tuuba mun leen man de yàlla rek a tax may wax ak yenant bi sama maam Cheikhul Xaddim liñ ko tuumaal demewul noonu sëriñ Tuuba de du tooñ nitu jàmm la du tooñ du yàq ñu ne ko ndax buñ la dénkoon sëñ Tuuba di ñu ko mën a téyel mu ne waaw lii moo waral ñu décidé bàyyi Madagascar dogal nag ni sëriñ Tuuba dañ koy yóbbu gànnaar loolu mooy zahir bi waaye baatin bi sëriñ Tuuba ko waxal boppam dani man zanna sayri xibba ama aksasin misla masiri raxsa ama jaysasin sabata kawnahu jahoolan xumra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yakku sayra aksasin siwa jaza man liya qaada baadu waxdanan jaza Cheikhul Xadim dafa wax ni képp ku njorti ni sama tukki bii may tukkiwaat ci gànnaar ci atu 1903 mooy aksasin dafa tolloo ñu mën koo comparer ak tukki bi ba demoon ci géej gi muy atu 1895 ki njort ni benn lañ ñoom ñaar ay nattu la kooku dafa réer xamul li xew nee na kooku dof la te ku réer la ñu ne ko lu tax mu ni sama tukki ci géej gi ay nattu la woon yu ma yenu ji ngir turu islam sama tukki gànnaar nag ak pay la bu ma yàlla war a fay rémunéré ma jox ma sama salaire te gànnaar la ma ko dige ndax nitu yàlla ya nekkoon gànnaar liggéeyal fa seen boroom dañ faa bàyyi ay leer yoo xam ni leer gaa ngay ball ci seen kaw xabru ya te war naa dem jëli ji loolu lépp ci payu yàlla sama borom foofu la ma dig kon zahir bi lañ tudd noonu leeral la historique bi mais baatin bi fay la gu Sëriñ Tuubaa di jële ji gànnaar bi mu ñëwee nag mu dem Sarsara nu yóbbu ko Sarsara bi muy demit xam nga Cheikh Sidiya Baba mi ñu ko booleel moo ko war a gàttandu si mu yónni ñaari ndawam
jox leen ay gëléem sëriñ baa ngi duggee Dagana bi mu duggee Dagana nag daal di dem gànnaar. jërëjëf Cheikh Abdoulaye Diop Bichri tegal foofu sa baaraam damay dellu siwaat ak yow ànd ak yow nu ànd ak sëriñ bi dugg biir gànnaar ak xar baax yam fa def. dafa mel ni résumé nga nu le 11 novembre 1902 bi sëñ bi wàccee waaxu Moussa Siri yëkkati loxoom yi te ñu defee ne day bàkku mu ne sama bàkk nga ca kanam mooy bu sama sooroor ya taxawee mu jaar foofu nag def wërëm boobu mu wër ba ñëw Sànnoosi ñëw kër Mbàkki sam baabu noonu mu wëree Kajoor ba ñëw Daaru Salaam daal di ñëwaat Daaru Marnaan ruuxale yi tàmbaliwaat ba nga xam ne nag ci la faboo nag ngir war a dem gànnaar mu waxal boppam nag ne man zanna sayri qibba mi ak shashi misla masiri raqsi ama jay shashi zabata kawnuhu jawlan xumra maanaam képp koo xam ne da nga jàpp ne sama tukki bii may tukki gànnaar dafa bokk ak bi ma doon dem ci ama jay shashi neen ab dof nga gànnaar moom dama fay jëli ak pay sëriñ bi tuddee ko ardu saalihin di fa fekk gaa yu baax yépp kon maa ngi dellu si waat ak yow ci kanam nga dugg ak man gànnaar googu nga xam ne sëñ Tuubaa toj na ko fa ku fa mës a dugg rek joxe nga sa bopp waaye bëggoo fa taalibe sëñ Gana Messere maa ngi dellu si waat ci yow yow damay dellu si waat ci yow yaa ngi woon Mbàkke Kajoor sëriñ bi nag jóge na Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal sancgul Daaru Salaam def fa ab diir ñëw sanc Daaru Salaam jóge Daaru Salaam ñëw sanc Tuubaa ñëw nag Daaru Xuddoos fi la gise yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante boobu tarbiya gi mu doon tarbiya murid yi di leen yar ci himma rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi fa xat wa rabba kulla waahidin minhum bi ma yaliqu bihi nga xam ne kenn ku ci nekk dalay laaj bi nga xëyee ba nëgë ni ñaata baat nga fi wax nga génn ci istixfaar génn ci salaatu ala nabi génn ci jàng alxuraan la ca des di larax mu ne la bu ëllëgee bu mu amati dem ba maanaam murid yi di nuyoo ak malaaka yi di dox ci siiñi sàkket di naan ndox mu tàng diggante boobu laa bëgg nga jëleel ma sëriñ bi Mbàkke Kajoor dikk ak moom Mbàkke jaar ak moom Daaru Salaam ñëw ak moom Touba Alhaji Gana Messere Maxtaar. jërëjëf Cheikh Ibrahim jërëjëf sëñ Bouchra jërëjëf Cheikh Abdoulaye Diop ci waxtaan wi sëriñ bi mu taxawalee yoon wi wax ne ku namm yàlla na ñëw ñu dem woote ko ci Mbàkke Kajoor mag ñi jaayanteeg moom ma wax la ne ba muy woote dana yàlla rek ca laa woote ñi ko wuy siit loolu rek lañu àndaale mag ñi kenn ku ne buy ñëw la muy wax sëñ bi ñëw naa tey di gan fi yow waaye li ma tax a ñëw nag bëgg nga bernee la ma ko mooy ngërëmul yàlla kon ngërëmul yàlla loolu rek leen andi kenn ku ci nekk boo demee ci mbindum Cheikh Darou Assane Ndiaye moom nga cay fekk boo demee ci mbindum Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Jammooy moom nga cay fekk ba ci ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa yitte rek mooy am ngërëmul yàlla nga xam ne melo woowu tax ba mu jógee ba mu nekkee Mbàkke Kajoor nag dafa yar taalibe yi yëf yi mujj xat sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na minhaaj bi nga xam ne moom la yor sëñ bi yoroon muy méthode bi nga xam ne moom la daan tërbiya mooy daan leen xiifal di leen marloo di leen sikarloo di leen beruloo rawatina sax jigéen ñi waaye ba mbir ma siiwee nag ñu tàmbali di fitnaal yenn murid yi di leen xatal waxtu wu nekk sëñ bi di leen delloosi di leen muñloo di leen xool na ci saxaabatu rasul di wax ne ñooy seen i baay ci diine ndax daj nañ lu gën a metti naq nañ leen ci ay ndox walal nañ seen i deret nangu nañ seen i alal génne nañ leen seen i kër ba tey seenu tagg na fàng ci alquranul karim bu ko masaa wax daana leen ci tegal lil fuqara muhajirin alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruna allaha wa rasulahu ulaykum as-sadiqun na ngeen muñ ba egg ci ne leen xanaa dana leen doy ëllëg bis ba nga xam ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim bis ba nga xam ne bu ñëpp dajee kenn kuñ sa turu njiit ca lañ lay woo bu ñu leen wooyee yéen murid yi bu ma leen wujjulee de dana doy ci ku leen daan reetaan wala ku leen daan doye dal ba yëf yi xatee mu jóge fa ñëw Mbàkke Bawal def fi ab diir Mbàkke it ni ko Cheikh Bouchra waxee bu sëñ bi daan julli ji danaan yóbbaale Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall moo tax sëñ bi tuxoo Mbàkke lu ne xew na fa waaye Cheikh Ibrahima daa mësa nangu ku jiite sëñ bi
bu nit masaa nekk ci sàppe si bu keneen masaa jiitu buñ kàbbaree Cheikh Ibrahima day daw ci biir sàppe yi di wax naan adoom sëgg nangam siggi nangam sëgg nangam siggi nangam mujj bi sëñ bi di ñëw danaan bàyyi bu ñëwee ba ci yoon wi lay bàyyi Cheikh Ibrahima Fall ñëw agsi ba am na yu ci xew yoo xam ne wa fi ba'di umur ma la jibil ginnaaw bi sëñ bi sañ ci dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam di dëkk bi mu njëkk a sañ mu sañ ko ci Dësës muy 1304 hijriya dëkk boobu ci weeru wii di safar la ko sañc muy Daaru Salaam ñaan ci boroomam it mu nekk dëkkub yar dëkkub tarbiya dëkk boo xam ne dëkkub jàmm la ndax rabbi biha min al wara maa laa yu'ad yaa xayra man rabba wa xayra man wa'ad muy dëkk boo xam ne it mag ñi fa lañ tàmbalee di jaayante waxtu wu nekk ku dégg sëñ bi rek ñëw ba mujj dëkk bi xumb lool jaxasoo bi tàmbali am ñenn ñi denc seeni bokk ñëw di seet si bi jaxasoo bi baree nag mu bàyyiwaat dëkk boobu di Daaru Salaam ci wësës di 1306 jël dëkk ba ak juróom-ñeent fukki donga ak juróom-ñeent rafaatale ko rakkam Cheikh Sidi El Muxtaar maam Cheikh Anta Gaawaan daal di ñëw ci dëkkam bii di Tuubal Maxruusa muy dëkk boo xam ne bi mu fiy ñëwit wër na ci béréb yu bari ci aneer yépp ngir di dàkk béréb bii muy xool li fi nekk ndax béréb la boo xam ne mboolem gaa yu baax yépp fëx nañ da wuti ko ngir bëgg ko am muy Touba waaye Touba moom tànnal boppam ku tedd gi Cheikh Amadou Bamba ngir sëñ Touba moom ko bi sëriñ bi jaaree ci yeneen béréb yi ba suñ borom won ko bérébam bii di Touba fii jumaa ji nekk tey ak béréb yi mu jaar nga xam ne mag ñi daanan ko topp sax di ko seet di ko wër di toll ci fukk ak juróom benn wala fukk ak juróom ñaar daanan yor ay gànnaay di jóg guddi di wër topp àll bi di xool sëñ bi ba xam fan la nekk ndax àll bi mu dugg waaye àll bi lëndëm na lëndëm goo xam ne daanan def fu ñu jaar damm ngeer wala ñu damm dara ngir bu mañ ñu ko mën a xam fi ñu jaaroon mu ne ci kër yi digganteem ak borom waxtu woowu muy nekk di réer sax ci biir Touba ñu di ko seet am na bis maam borom Sam maam Mor Jaara julli ci jàkka ji njëreem Mbàkke ba julli gee ba noppi génn dajale fere yëpp ne damaa bëgg a waxtaan ak yéen suñu waa ji ndax damaa bëgg ngeen xam ne woowu leen ba ngeen ñëw mu door a jox mu door a wut lu mu leen jox daa am lu mu leen jox ba noppi door a woote waaw woowu leen ba ngeen ñëw mu door a wuti daa am door a woote ngir delloo si nit ñi ak dalal leen ci seen xel ba mu ñëwee it fa mu jaar gis nga mbal nekkoon na fa te buuba jamoomee la yónni woon Daaru Salaam doon ko wooloo ji Cheikh Massamba Diop Sam ngir yoon woowu mu takkoon ngir bëgg a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te wax ne am na ci ay gàllankoor waaye fii jumaa ji nekk tey nga xam ne mbaarum ngeer la fi defoon def fi ab dóor booba sikkar lañ daan def gis nga boo gisee sikkaros Baay Fall fii Cheikh Ibra Fall waxtu wi muy ñëw booba sëñ Tuubaa mi ngi tërbiyaa mag ñi ci dikkar ndax tawaalifa gut booba taalifa gut xaside yi nga xam ne dafa jëm ci matxu yeeg salatu yi booba sikkar la ñuy def bu jëmee ci jàkka ji dañuy ànd ak moom di sikkar ba mu agsi ñu toog mu def ay nawaafilam bu ñuy julli ñu ànd bu jullee ba noppi dellu siwaat ñu ànd ak moom bu ñëwee benn mu ne leen jekki leen wala mu bàyyi leen lu wéyal di sikkar loolu leen mayoon ñu dem ba mboolem kiiraay yi doxoon seen digganteeg sew-sew yëpp dañ ñu mën di jàkkaarloog mboolem secret yi di jàkkaarloog mboolem pays yi nga xam ne doomu aadama doxoon yegg fa sax jafe woon na ñu ngi ko doon amee ci sikkar bu ndax xayru taamidi muridi saliki dawaamu dikri dil jalali maliki sëñ Tuubaa nee na murid bi nam ma jëm ci yàlla ñam bi gën ci moom élément bi gën ci moom bi di ko dundee mooy saxoo tudd borom bi subhanahu wa taala loolu moo tax ñoom ñu wéyaloon ca saxoo sikkar soosé di xiif di mar di xëy suba ba ngoon nga bu pepp wala kolkolub cere la ñuy am kibéerug satal ak ndox la leen di jox buñ ko naanee buñ ko amaatee waxtu waa dellu si waat te loolu yàqul seen pas-pas ya ak seen yitte jure ya ak doxinu mag woowee ñu doon dox moom mi leen di tàggatit te di leen tàggat ci himma mu yitte ju kawe waxtu wu nekk mu di leen gën a juxañ ak jëme ci boromam ci njaxlaf ga ci yitte ju kawe ja ci doxin wa te du may kenn benn occasion bu jàll nga xam ne lu ñëw rek mu laaj la ca noo ca doxe nga xam ne loolu moo indi woon
léegi-léegi mu ne nit ñaati baat nga fi wax bi nga xëy ak léegi nga ne nit nuyu na ma de fay naa ko waaye ana waa kër ga mu ne bëriwut waaye ba léegi na gën a néew ngir won la yàkkamte gi mu yàkkamti ak xam gi mu xam fa mu jëm na mu koy doxe foofu mu nekk dafa tërbiya mag ñi di leen fi tàggat nga xam ne fii jumaa ji nekk tey dóorum ngeer a fi nekkoon dañuy wax ne amoon na juróom-ñetti kees gu njëkk gi rek moo amutoon ab néeg waaye kees yëpp amoon na ab néeg fii tey Cheikh Mahamadou fii jumaa fii sëñ bi nekk tey Cheikh Mahamadou Lamine Bara moom Xaadimu Rasuul feeñe fi jamono muy baagante nag diggante daarul Xuduus diggante daarul Rahman muy daaru naar kër sëñ Chouaïbou daarul Minam di yendu fii léegi-léegi mu ñëw fanaan si fii di baagante di def nag doggu tawaalifam yi nga xam ne mooy tàmbali xaside yi nga xam ne lu mel ni taiya raiya miimiya nuuniya mel ni mooy xalbi lahu fi axtaabi gismi takraaru ak Hamad Suleyman bi sarfi an masiyaati alxalbu min niya fi sal yow mi xat salima yooyu yëpp nga xam ne da koy def ak xataaba xalbi ya lama lahu sallama ni xaside yooyu mu tàmbali di ko taalif di taalif yeneen am ndaax yi nga xam ne doxin bi di gën di gaaw jëm ci boroomam nit ñi di ko dégg waxtu nekk di bàyyi ko fu nekk di ñëw waaye bu ñëwee lu ñuy wax la sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jëm mooy waxoon rek haza siyaratuna yaa rawdatal xutaba yaa xutwatal ulama yaa malja al basar xiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimat wa afiyatu daarayni yaa wasar lii rek ma andi woon mooy ngërëmul yàlla lu sax dak ku ñëw rek andi loolu moom mu taxañ am fu mu jëm daarul Xuduus daarul Rahman muy kër Sëriñ Chouaïbou daarul Minan kër Sëriñ Basiiru béréb yooyu nekk béréb yoo xam ne da ci baagante nga xam ne benn béréb bu ci nekk ñaata am daax ñaata taalif dafa taalif ñu suul ko fa yoo xam ne lu ci nekk kenn xamul dayoom ci digganteem ak tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kenn xamul dayoom ci digganteem ak julli ci yonente bi alayhi wasallam ndax ni mu rawee ñiy tagg yonente bi sëñ Tuubaa ni mu leen rawee loolu du sëñ bi moo wax ne maa leen raw wax na ko cay mbindam du ay taalibe ma toog naan sëñ bee raw waaye sëñ bi nee na yonente bee ko wax ne yaa ci raw te loolu defe naa jàngkat yi damay wax ne li ma jaaxal fi ne tey koo ci tuddoon Yuusuf ibn Ismaïl an-Nabahani ñoom xam nañ Yuusuf ibn Ismaïl an-Nabahani ndax moo taalif jaami karamatul awliya ñoom d'accord nañ mbiram te jaami karamatul awliya dañ koy jàng ci adduna bi yëpp ñu dajale ci mboolem karaamay awliya yi Nabahani moom ma nga nekkoon Liban ku mënoon na tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam la dañuy wax ne moom egg na ci sax bu sëppee xalimaam yonent bi jox ko loxo sallallahu alayhi wasallam te jamonoon ti wut ak moom sëñ Tuubaa la bokkal jamono waaye gisante wuñ ci zahir waaye nee na am na bis dafay dugg xalwa di laaj boromam na ko ndax am na ku tagg rasulullahi lu toll ni li ma ko tagg nee na yonent bi ne moo ne ku ñu wax Ahmadou Bamba kenn jutul asakaam ci tagg ba kenn jutul asakaam ci tagg ba te Nabahaani moom i wax na loo xam ne c'est pourquoi bu ñu waxee dara ci sëñ Tuubaa rek ñu ne ñii dañu nekk daanaka wala ñu nangam mais Nabahaani moomu gisul sëñ Tuubaa ci zahir te dem na ba wax ne ku rasulullahi raw Ahmadou Bamba raw la perte ga nga xam ne loolu wax ju mbind mu leer la ba nga tàmbalee ca xawa njaari mu uluma lillahi wa fadlan la yamunnu fadl ghayri mamnunu xawal qadima la si lawlahu ma sajadat ala aljibaahi walam tuxra bihi noonu man faatuhu mamadul muxtaari min mudarin faatuhu xaalil muxtaari maghbunu est-ce que kon dañuy lungu ne ñooñu loolu ñu wax mel sëñ Tuubaa sëñ Moulay bu soo wax ne bu dee tagg yonente bi kat ida stawaxa al ubbaadu kaana amamahum wa fi matti xayril xalqi qaydul awaabidi laqad faaxa kullan fi salati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi bu dee jiitu tagg rasulaay moo ci raw bu dee jaamu yàlla moo ci raw mu def am daax yu tol noonu bi ñu ñëwee ba ci atum Bayses di 1312 mu gañaay def engagement boo xam ne xam nga da ngay dégg léegi ñu ne diw gor nga mais Sëñ Tuubaa mooy gor lu ko dal goree ku ko yóbbe ndeysaan jërëjëf wallaay ndeysaan jërëjëf sëñ Gana jërëjëf moom murid la ànd na maag moom dem Makka waaye mënta wax ci Serigne Touba ñaari baat jooyut waaye loolu la ko Serigne bi fay àdduna bépp sopp ko ndax Serigne bi moom ñemewul bor dafa am fay saa bu ko lebalee ker guddi la lay fay foo jot xalum ngir wàccaayu màggal Tuuba gu mucc ayib Khelcom production du des ginnaaw abonné wul fii ci Khelcom production te bés cloche de notification bii waral dara du la rëcc ci sunu vidéo ak màggal Tuuba gii mën ngeen a ànd ak ñun saa yu ne ak jamono yu ne service commercial Khelcom production 76 518 69 12 email khelcomvision@gmail.com